ci Jannatul Mahwa ci kër Serigne Moustapha Xasaayid Mbacke di ibnu Serigne Abdou Borom Dër bi ibnu Serigne Touba Serigne Moustapha Xasaayid di ko xam ni képp kuy taalibe murid ràññee nga ko ci yoon wi moo tax gannaaw ba nu ko nuyoo Serigne bi asalaamaaleykum di ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. sëñ bi li ñu yittewoo woon laaj sax mooy solos xasida ci yoonu murid. ab jullit ci boppam mënu ko ñàkk lu mu ci def jullit ñëpp def ci la jëm ak ndimbalu jullit yëpp ab jullit mënu ko ñàkk. taamu nafar geek ñoom seen. loolu moom gannaaw bi nga xamee ne bi ay mboolem nit mu daje di ko waxee àddina loolu seen blaat xam le ne te bu seytaan dugg seen biir mënta nekk waaye la sëñ bi digli woon mooy ay bernde kese boo ko ci fàttali am bis suñu seen di ko leeral fi ni ndigal lu baax lu nekk ndigalul Sëñ Tuubaa waaye ay màggal gi digliwu ci dara lu weesu ay bernde waaye bu nit gannaaw nit ñi xas sañ bi dañu nag bàyyi leen noonu ñuy toog ak dafa waxee àddina bañ loola waral ñu yëgal ci loolu cosaan la moom mooy bernde kese. kon jot naa leeral ni màggal gi li ci ëpp solo mooy li Sëñ Tuubaa santaane woon ci wàllu bernde yi. waaw moo ci am li ci des nag booy wooyee nit ba ñu ñëw wetu toog di waxtaanu àddina di ko deewa tax ñu wala ci njàng moom rek. gis nañ ni itam ne màggal gi su jotee at mu yàlla sàkk mbooloo mi day gën a takku loolu moom lu ca Sëñ Tuubaa def. mbiram ñëpp noonu la demee mbiram Sëñ Tuubaa ñëpp noonu la demee doo gis bu ëllëgee da nga gis lu ëpp ndax lu ma waxoon ni dafa am bis mu li tàmbalee bis ni ko tey boobu àddina tukki lu ngeen gis ci sama mbir lu mu réy ba ngeen di ko yéem lu ko ëpp nga ci kan waaw maase la ne lépp mbir mu ko def. gis nañ ni itam ci wàllu màggal gi ba tey li nga xam ni moom mooy taxawaayu kilifa diine yi daa mel ni ku ca dencoon ni koppar mbaa lu mën doon bu màggal jotee nga génne yëpp jox ko taalibe yi. waaw joxe gi moom yoonu murid moo joxe maa ko wuute rek ñu ci des waxi si ñëpp addi bi ko wat inna Allaaha shtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum gannaaw ñooñu dañ leen laajoon seen bakkan nag seen alal nag bi alal ji rek li nga am moom la jox te kala ko joxoon moo la koy laaj ndax nee na taalibe bu ne lu mu am sëñ bi la ko jox loolu la sëñ bi wax ndax mooy bu la dee sant dara nga diggu liggéey mooy foobal ma sama lii tegal ma ko nee noonu ko si ne lépp moom mooy taxawaayu taalibe yi itam. loolu mooy cosaan la sax waaye nag suñ Fallu moo waxoon ñëwee saa bu ñëwee ko kenn ku ci ne fu mu ko fekk ci kaw suuf la bu dikkee lu mu ci mën na ko def waaye buñ njëkkee di woote di bëgg di dajale nit ñi fi jumaa ji ñu leen xamal fi liggéey bi toll ak leen ci soñ loolu la waral màggal gën ko jiitoon ko man ko jéemee fànq te ñëpp mooy suñ bàyyi ko ñoom ñett suñ fa lu digle ñu indi ko ci bis bi xam ne suñ tool lépp lu ko defal foo ko mën a defal ko ci biir dëkk bi moo ko gën maa waral mu dajal nit ñi ñëw gi moom moo gën foofu kooku mën na gànt moom ci lu mu def ay lu ci ne àndaraatu wéyul masara lu ñu dara boo ci amee ngant sañ ko. gis nañ tam te bu weesoo njàngum xaside geek bernde yeeg yeneen xeetu taxawaay am ci màggal gi njàngum alxuraan itam fës na bu ñëw ci sa ëtt bu mel ni sa jos sëñ bi seetlu nañ ko itam te bu nu fàttalikoo am na ci jege goo jege woon Cheikh Sa kullu muridin bii yëlatu fal yu dim tilaawatan li xayri sikki na xadisam
ab sart la ci yoonu murid képp ku aji ci ma la wax ne saxal njàngum alxuraan te bañ koo saggan kenn suñu ñoo bokk xajjaloo amu ci kenn suñu ko bañ kullu muridin bi yëlu fal yu dem te laa wa tan li xëyr si kër xarit ma ko mooy njëkk kullu muridin bi yëlu su yeesal mënti nekk gis nañ itam ni xaside sëñ Tuubaa yi toll na tollin woo xam ni ci gis rek jéggi na dayo ndax tey jii mënees naa toog di faram-fàccee la mu bind xóotaay baag yooyu ndax loolu lu yomb la. lu mënti nekk la agut ci jafe kese yam ci mënti nekk men moom ku ko waxut doo xam wax ne la moom ak yàlla ak yonent bi ñoo xam ni mu demee ak fam keneen mënu ko jëru sax lim bu bari ñu ngi ko ci waxee lim boobee téere yi ñu dajoon ci kër ga téere yi alxuraan yi nag téere yi xam-xam la nekkoon ñoom la tubaab yi wàññoon ba nga xamante ni moom la kii muy ay tonnes yooyu ñuy dem téere yi waaye la mu bind bokk ci loolu xalaatu sax di ko sëñ bi itam danañ faral dégg mbokk taalibe yu bari ne ñoom bu nu màggal see am nañ ñu bari ñu jàpp ni li nga xam ni moom mooy yor-yor gi bu weesoo rek mën na gi ñoom nee ñu jarul xaar guddig màggal gi ndax loolu lu wër la. déedéet wër ndax guddig màggal mooy bii waxi suñu seelu yi laa lay fàttali bay mooy am bis kër boobu dañu màggal gi bis ba ko jiitu bu jant bi soo foofa la màggal gi tàmbali nga xam dañ ko ñëkk fanaane door ko yendoo mu ne ñu fanaane ko buñ xëyee yendoo ko bu jant bi soo lépp jeex ñu xëy ñëpp yewee ko nii la ko leeral waaw loolu yi moom ci nit ñi léeg-léeg lay dox ba dëgg ñu di ko wax naa yoreer bi fu mu la fekk ne loolu amu ci bis bi la santaan te suñ bi leerale woon ne kon nii ndax timis ba julli bu ci ne ci bis bi ñu ne ci sa kanam fa ci la bokk la fa dalee ba nga julloo timis xam loolu mooy bis loolu yi moom ci boo ko toppoon def naa ne ay dégg naa ngay dégg ba tey rek ak nee nañ loolu mënut a sax mukk bis bépp la wax. màggalu Tuubaa moom ku ca teew lan la suñu borom di fayee. loolu moom moo ko xam ndax def ci dara moom foo ko ak foo ko mën a defee xamal ne liggéey bi li muy rëy ak lam ci jële bu amal xam du doon si kumpa du doon si kumpa ba wax ji sore woon loolu sax ba ak ji foofu mu wax àjjana amut ay bis ak waaye yàlla mi bind lépp xam na jamono yu agsi nag àjjana ci foofu dana yokk koo xam ne ñëpp danañ ko xamante ni tey la màggalu Tuubaa ay mun booba ku ca defoon dara nga xam ne moo taxoon nga def fa am foo mën na ci biir àjjana sa añ dana la fa fekk boo xam ne ni ku ko màggal bis ba nga juddoo ba bis keroog mboolem la fa def ci bàkkaar suñu doon moom jégal na la te la fa dalee ba bis bay dellusi duñu ci bindal bàkkaar loolu lenn la ca waaye du lépp. waaw sëñ bi fi ñuy jeexale mooy ci say biir waxtaan dañuy gis ngay leeral yoo xam ni ay ndëngate yu am ci ay baat yu ñuy tudd lu ci mel ne sax ba ci ay turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëri na tey ji ci Sénégal ak yeneen réew ñuy dégg Mouhamed nee nga Mouhamed tekkiwul dara du tur yan la. Mouhamed moom ko wax ndax ay tubaab du tubaab Mouhamad la da am lu muy firi waaw. Mouhamad AD Mouhamad. waaw yaa ko may Mouhamad la ñuy wax ak Mouhamad xëy na waxi tubaab la gën a jege Mouhamadun la tudd Mouhamad la tudd wax xam nga tax ñu naan ko Mouhamad ay ëpp naa wax sax pour ñu yàq de Mouhamadu la tudd Mouhamadu kon. jërëjëf sa kon Serigne Moustapha Xasaayit Mbacké di doom ci sëñ Abdou Borom dër bi mooy caatam nag ndax moom ba mu gane si àdduna sëñ bi
ci weeru janvier atum 1960 ay fan rek la def waajuram bu góor boobu di sëñ Abdoulahi borom dër bi daal di làqu kon tey jii weeru janvier bi ñu ne di màggal ci la sëñ Abdoulahi borom dër bi di doomu sëñ Touba am juróom fukki at ak benn ci biir suuf di gërëm bu baax sëriñ Moustapha Xasaayit Mbacké ci waxtaan wi di gërëm maître Mamadou Diop bi nga xam ne mooy directeur général Futurs Médias ak mbokku taalibe ak doomi sëñ bi ñu nekk nii ci biir waxtaan wi di sàkku nag laata nuy tàggoo aw ñaan rek ci sëñ bi bisimilah. jërëjëf mbokk yi jërëjëf